sunu yaakaar àddina ak àllaaxira kooku nga xam ne mooy incarné moom mooy indépendance nit ku ñuul ak indépendance julit suba le 5 ginnaaw suba talaata le 5 septembre ñaari rakka yi xanaa fàttewu leen ko ca bureau gouverneur kooku ba ñëpp dawee moom moo res kooku mooy sunu ndam sunu tiitër liggéey bu rëy bi mu liggéey bi muy dem liggéey bu rëy la doon defi bu ne bis bu mag la nañ ko santal sunu borom ëlbatu berne lu ñu mën bégal ñëpp loolu dafa nekk lu mooy bis boo xam ni ci sëriñ bi bis bu fort la ndax mission liggéey bi amoon di ko liggéeyal sunu borom mi nga xam ne ndeysaan sëriñ Touba li mu liggéey pour suñu borom ak yonent bi Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn mënu koo natable beneen façon liggéey ci yoonu yàlla ci yoonu l'islam sëriñ Touba kenn la ci kon bisam bii bu ñëwee ñëw fi seet sa xalif général bi nga xam ne moom mooy sëriñ Touba ndax ko toog fii xalif général yow yaay sëriñ Touba yaa ko fi nekkal yaay moom kon bis bii dafay rafet ñu ñëw ziyaare xalif général des mourides sëñ Mountakha Bassirou borom reeju neex ji kon man en tant que mouride damay jébbalu juróomi at laa am sëñ Ahmedou sëñ Modou Mamoun xalifa Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm man duma ko ñëw nii rek comme politicien déedéet dama bokk ci kër gi c'est sëriñ Sidi bi sëñ ak mooy sama sëriñ mooy sama wasila sëñ Moustapha Lakaram di sama xarit fa lay dal sëñ Moustapha Saliou di sama xarit sëñ Fallou Soy bi di sama xarit bu may lim du ma fi jógee sëñ Bass Abdou Khalis sama xarit sëñ Abdou Karim ak ñeneen ñu nekk moo leen ziyaar samay xarit lañu ndax ñoo bokk di samay wasila ba ci sëñ Modou Mahfouz sëñ Modou Makhtar sama nijaay léegi laa gis sëriñ Sidi doomam romb na fi léegi kon li ma indi woon mooy ziyaare ñaanal sëriñ bi mu fi yàgg fi lool ti wér yegg de liggéey bi muy liggéeyal maamam waaye sëriñ bu mag bi boo nee sëriñ bu mag bi kenn rek la ñu xalaat liggéey bu rëy bi sëñ Mountakha yàlla fi yàgg ci wér ñaan ko rek mu ñaanal Sénégal ñaanal ma ndax dama nekk taalibe boo xam ne dama yaakaar ni sama heure moo jot ndax loxoy Kajoor dañuy weesaloo dama jàppale Macky Sall ba mu faluwaat mu ne moom bokkatul ma gis ñëpp ñu teg maa ci mën xam nga wax sa bopp daa metti maa ci njëkk a nekk ministre ci candidat yi may dégg yëpp candidat yi dégg yëpp maa ngi njëkk a toog conseil des ministres yi ngeen dégg yëpp laa wax ba may dégg ministre xalaat du sax dina nekk ministre ba may nekk député di liggéeyal askan bi bañ tuddee ma député du peuple l'homme du 23 juin ñoom fu ñu nekkoon dégguñ sax boobu honorable député ñu ne état ñett pàcc la exécutif mooy gouvernement def naa ko ministre législatif mooy député def naa ko judiciaire falaa nekk depuis fanweeri at ak ñeent ci avocat xam luy droit lan mooy yelleef ak doomu aadama lan mooy constitution lan mooy règlement lan mooy loi mu ñaanal ma ndax am naa yaakaar gëm naa ne Serigne Touba moo yore caabi yi ubbi di faj soxla yi kon ba bu ma ñëwee fii ci kii Serigne Touba actuellement Serigne Mountakha Bassirou mu ñaanal ma sëñ Moustapha Lakaram ne ma fasaale loo bëgg muy sama xarit ma ñaan li ma bëgg damay ñibbi ak njott bu rafet yàlla nag mooy fal waaye Serigne Touba ku ci am doole la ndax li mu liggéeyal suñu borom a tax ah mu ne yàlla lii la yàlla ne loolu la loolu da ngay dem ba jaxasoo sa borom ndax liggéey bu rafet bi ko liggéeyal ba mu kontaan ci yow ci kaw loolu ma dina giñal ni xam nga defar nañ aéroport Saint-Louis
ñu tuddee ko Ousmane Masseck Ndiaye mais aéroport Touba aéroport Kaolack aéroport Tambacounda aéroport Bakel Mbata fu ne ba nga dem aéroport boo demee Guinée boo foo dem mën nga jël avion dem ci Guinée ñoo ko ëpp doole France foo dem dëkk booy dem Marseille Montpellier Lyon Nice dëkk booy dem France doo jëlee avion yóbbu la waaye ñun pourquoi ñun du jël avion dafa garaaw dañu bëgg développement ak yeneen bëggatuma kenn di wasin di dee jigéen waratul wasin di dee Europe amu fa jigéen war a jël ay saret di dem di dee ci yoon bi warul nekk ambulance war a nekk ci commune rurale yi ñu def ay centre de santé yu valable am ay gynécologue yu suivre suñu jigéen ñi mais Sénégal ku ëmb sa jëkkër day tiit seen mbokk tiit foo ni mën naam nga bàyyi fi sa bakkan loolu amatul Europe ak Amérique suma programme pour dimbali jigéen ñi la kon dimbale xale yi dimbale Sénégal ci kàttanu Sëñ Tuubaa incha allah rabbi